بسم الله الرحمن الرحيم بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ñu ñëw ci bindu tafsir bi suuratu nisaa laay fanweer ak ñett mu mel ni borom bi subhaanahu wa taala bim ñu jàngalee jigéen gi araam góor takk ko dafay tudd rek suñu borom gënal gim gënal wala ëppale gim ëppaleel góor ci jigéen ci wàllu miraas ba noppi nag suñu borom di tere li mu jagleel góor ci ngëneel jigéen di ko mbébét di tere itam li mu jagleel jigéen ci ngëneel góor di mbébét am loolu ndax loolu dafay waral iñaan dana tudd itam àq ju dox ci diggante ñaari way sëy dana tudd itam saa yoo xamee ne jigéen dafa ñàkk topp boroom këram yan jaaruwaay la boroom kër gi war a mën a jaar ba ak defaroo am ci seen diggante mu commencé nag wala tatamannaw ma faddala allahu bihi baadakum ala baad ñu wax ni Ummu Salmata soxna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas a wax yonente bi ni ko góor ñi daal gàñe nañu ndax bu waxtu xare jotee ñoom ñooy dem xare ji am ca tiyaaba ñun jigéen ñu toog bu waxtu ndono jotee yàlla sédd leen ñaar sédd ñu benn kon ñoom góor ñi gañe nañu suñu borom daal di wax ni wala tatamannaw bu leen di mbébét maa la nga xam ne fadala gënale na ko allahu yàlla bihi ci moom baadakum lenn ci yéen xalaa baadin ci leen dafa wax ni bu yàlla cëralee ñeen ni ci ngëneel loo xam ne cëralu ko ña sa des ñam cëralul loole bu ndi mbébét lan cëral ña ca des ndegam yàlla am na ngëneel lum defal góor ëppale gañee ko jigéen ngañaay loolee góor gañee jigéen bu jigéen di mbébét ngañaay loolee moom daal na sant yàlla ci def gi mu ko def muy jigéen bu doon góor yi itam mu am ngañaay lu yàlla defal jigéen te moom amu ko bu mu di mbébét ngañaay loolu ndax sant yàlla ci def gi mu ko def muy góor wala tatamannaw bu leen mbébét maa la nga xam ne fadala gënal na allahu yàlla bi ngi ci ma baadukum lenn ci yéen xalaa baadi ci leen ngañaay lu yàlla def daal góor gañee ko jigéen bu jigéen du mbébét ngañaay loolee wala ngañaay lu mu def jigéen gañee ko góor bu góor du mbébét ngañaay loolee kenn ku ne santal yàlla ci lam la def ndax di mbébét ngañaay loolu mën na la jëmale ci keñaan wala ak noonu teyit da ngay jàpp di séddale bi yàlla la te yàlla moom mooy ki xam lépp di def ci xikma ak tadbiir gu wér te moo xam mbiri jaam yi kon li yàlla séddale nangu ko li rijaali aji nekk la ñeel góor ñi nasibun ab cër mimma ci li nga xam ne iktasaba fàggu nan wala nisaa yi ñeel na jigéen nasibun ab cër mimma ci li nga xam ne iktasab na fàggu nan te moo ne góor ñi wax dëgg yàlla kenn ku nekk ak sa jëf bu fekkee ne góor ñi jëf nañ aw yiw bu ëllëgee suñu borom fay leen aw yiw buñ jëfee safaan ba dajeek fayuk loolee jigéen ñi itam kenn ku nekk sa jëf boo jëfee aw yiw bu ëllëgee nga dajeek yiwu jëf joojee boo jëfee ab safaan bu ëllëgee nga dajeek la méngoog safaan soosu li rijaali aji nekk la ñeel góor ñi nasibun ab cër mi màcc li nga xam ne iktasab ba fàggu nan ko ci jëf wala nisaa aji nekk la ñeel jigéen nasibun ab cër mi màcc la iktasab na fàggu nan kon nag wasalullaha ñaan leen yàlla min fadli ci ngëneelam bu leen ko ñaane day karim la wahab la dana leen jox inna allaha wóor na ma ne yàlla kaana nekk na aliman di aji xam bi kulli shay'in yi mépp mbir yàlla moom dara ump ko xam na lépp te xam na mbiri jaam yi xam na kenn ku nekk la yàlla ci yow wali kulin ñeel képp jaxal naa def nan mawaali ay xasaba muy way doon mimma ci li nga xam ne taraka bàyyi na alwalidaani ñaari waajur ya wala aqraboona ak jegeñaal yi
muy nit ku nekk moo xam góor la moo xam jigéen suñu borom boole na kook ñu ko war a dond xam ne ku fi say ñaari waajur bàyyi nga dond sa ñaari waajur wala jege ñaale ñoo war a dond bàyyi la fi nga dond jege ñaale yooyu wala si na ña nga xam ne xaqadata fas na wala si na ña nga xam ne xaqadata fas na ay maanukum seen ndijoor bu fekkee dafa nekk jam ci yemin dafa nekk jam waaw wala ay maanukum seen ngiiñ waaw kon mën naa ne ay maanukum seen ndijoor wala mu ne ay maanukum seeni ngiiñ faatuhum dikke leen nasibahum seen cër xam nga ci jamonoy jaahili da nga daan seen ñaari arab yoo xamante ni dañoo fasante seen diggante kenn ki wax moroom ji ni ko sa deret mooy sama deret sa alal mooy sama alal sa mbégte mooy sama mbégte sa naqar mooy sama naqar xam ne ñaar ñi fasante loolu ku si njëkk faatu sa moroom dana la dond loolu nag lislaam fi la ko fekk bi mu ñëwee si njëlbeenu lislaam da ko fee bàyyi am ñu ne yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu ñëwee Madinatu Munawwara mbokkale gi mbokkale ci diggante muhaajiriin ak lansaar yi mbokkale gi dafa àggoon ba ci ku faatu sa moroom dond la lislaam nag si njëlbeen gi daf koo bàyyi woon waaye dafa mujj teggi loolu bam ko fi bàyyi nag ci la waxoon lii wala si ne ñi nga xam ne xaqadat fas na ay maanukum seen di joor faatoom dikkale nasiibum seen cër bu fekkee daal xaalafa googu dafa am ci diggante ñaar ba àgg ci ku faatu sa moroom faatu dond la kon ku faatu rek sa moroom ma fa des nañ ko jox cëram ci miraas ma waaye loolu dañoo ne ba si àgg ñu man suuxal ko indi leneen inna laaha nag yàlla shahidun aji seede la ala kulli shay ci bépp mbir arijaalu góor ñi xawaamoona waaye taxawelan xale nisaay ci jigéen ñi ñoo leen di féete kaw yàlla def leen ñu nekk kilifa ak jigéen ñi di leen digal di leen tere di leen orienté di leen dimbali te taxawee seen wàllu mbir maanaam di leen toppatoo leen sàmm rijaalu góor ñi xawaamoon waaye taxawelan xale nisaay ci jigéen bi maa ci la nga xam ne fàddala gënal na allahu yàlla baaxadahum leen si ñoom xalaa baax di ci leen ndax yàlla moo def góor ñi ñu am ngañaay lu toll noonu ci kaw jigéen ñi ndax yàlla may na leen xel mun mën a sàmmee jigéen ñi may leen tadd biir maanaam doxal ba noppi nag jagleel góor ñi ñu war a dem wuti am ñëw toppatoo jigéen ñi ci jox leen dundal woddu leen dëkkal leen kon ñoom infaaq ak taadib ak rexaaye yëpp ñoom la ko yàlla jox kon ñoom ñooy kilifa yi jigéen ñi arijaalu góor ña xawaamoon waaye taxawelan xala nisaay ci jigéen ñi bi maa ci li nga xam faddala gënal na allahu yàlla baadahum leen si ñoom xalaa baax di ci leen kon daal ngañaayu kilifteef yàlla ci loxo góor la ko teg moo tax yàlla jox na góor kàttan goo xamante ni joxu ko jigéen moo tax bu dee ci wàllu liggéey yu metti liggéey yu diis góor moo koy gën a man jigéen du ko man bu dee ci wàllu diine itam gis nga ne góor moo gën a mat diine ndax jigéen léeg-léeg mu am ngànt ci loolu nag moo tax suñu boroom du yónni mukk jigéen góor rek la yónni seede ci jigéen ci góor itam la koy xaare waaye du ko xaare ci jigéen wa bi ma ak ci li nga xam ne anfaqoo dépassé nan min amwaalim seeni alal muy infaq jël sa alal dundal njaboot gi toppatoo jigéen ñi seen dund loolu itam yàlla ci loxo góor la ko teg léegi nag ginnaaw góor moom la def muy kilifa gi mu jëf jigéen mu topp ci ginnaaw kon ba ñaari jigéen nag ñu am jigéen gi nga xam dafay nangoo topp ndigalu kilifaam te du ko moy ak jigéen gi nga xam ne dafa lànk bañ a topp ndigalu kilifaam kenn ku ne ana lan mooy sa daraja mu ne fa saalixaatu jigéen ñu yiw ña xaanitaatun way topp seeni borom kër lan xaafisatun way wattu lan lil xay bi ci waxtu fàddu wa bi ma xafisallaa ci wattu gi leen yàlla wattu leena jigéen ñu baax ñi nag mooy jigéen ñi nga xam ne dañu topp seen borom kër xam ne àq ji war seen diggante ak seen borom kër
dañ cee taxaw bu mat sëkk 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 sàmmal seen boroom kër seen bopp ba duñ jëf mukk mukk faayisa waaw duñ jëf mukk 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 ak njaalo wala benn ci yu mel noonu sàmmal seen boroom kër itam seen alal ba duñ sànk mukk seen alali boroom kër sàmmal seen boroom kër sekkareem ba duñ tasaare mukk mukk seen sekkare boroom kër kon fa saalixaatu jigéen ñi yi xaanitaatu way topp seen boroom kër lan xaafisoona way wattu lan lil xebi ci waxtu fàddu wa bu leen seen boroom kër wanee ginnaaw ñu sàmmal ko seen jëmm sàmmal ko seen alal sàmmal ko sekkareem bi ma xafisallah ci wattu gi leen yàlla wattu kon jigéen gu baax loolu muy wàllam wallaati jigéen ñi nga xam ne taxaafoona da ngeen ragal musoo saxun na seen ak foñ jigéen ki nga xam ne ragal nga mu moy boroom këram maanaam boroom kër ji ragal na mu moy ko rëy rëy lu ci kawam bañ koo topp kooku yow mi boroom kër lan mooy sadabuwaar mooy yoon wa nga jaar ne boo fa jaaree ak yéwénoo akuk rafet mu nangoo topp dana am nga jaar fa yoon woo nag yàlla xaalal nañu ko te mooy fa'izuhunna waar leen la nga njëkk mooy laaxi biri leen waar leen digal leen lu baax xam leen ni fii ñu tege la liñ ci mën a fekk ci ay naqar ak i lor wax juróoxunna tongu leen bu fekkee waar ga jëriñul nga dem ci ñaareelu étape ba ñaari étape mooy alxijru te mooy nga nangoo bokk ak moom lal bi ci waxtu tëdd noonu la ko Ibnu Abbas waxe waaye nag boo tëddee nga wan ko ginnaaw bu la soxlaa nga bañ koo wuyu di moytu itam di wax ak moom lu bari bu fekkee loolu jariñ na kon la nga bëggoon am nga ko loolu mu ne wax juróoxuna tongu leen fil madaaji ci tëdduwaay bi bu jëriñul nag nga doog a dem ci troisième étape te mooy wadribuhunna dóor leen dóor yoo xamante nag doo nàccal fenn doo tërginal fenn kooku mooy ñetteelu étape bi bu fekkee nag la nga bëgg am na ko kon alhamdulilah bu ne fa in ataxnakum ndegam topp nan leen fala tabxoo bu leen sàkku xali na ci ñoom sabilan aw yoon étape bu ngeen ci jaar nag bu fekkee ne soxna si wëlbatiku na dellu ginnaaw nangu leen a topp loo ca teg nag ci xeetu lor ak jaay doole la akuk tooñ waaw loo ca teg ci lor rek jaay doole la ak tooñ ndegam daal la nga bëggoon am nga ko te mooy nusoos gi soxna si bañ koo def nga jaar ak moom benn étape ci étape yi la sariya sant yàlla def moom mu nangu wax dëgg yàlla nag àndal ak moom léegi ci njëkk waaye loo ci defaat ci lor rek jaay doole képp la akuk tooñ fa in ataanakum ndegam topp na leen falaa tabxu bu leen sàkku ali na ñoom sabiran aw yoon inna allaha naka yàlla aliyan aji kawe la kabiran aji mage la ndax it nag boo nekkee kilifa ak jigéen ngir nekk gum nekk sa soxna ba tax nga di ko lor xamal ne yàlla mi la sàkk moom ko moom la te boole leen moom moo la gën a nekk kilifa moo la féete kaw te loo mën ci lor ko rek yàlla mën na ko ceew lu ko ëpp wa in xiftum ndegam da ngeen ragal sixaaxa baynihima ŋaayoog seen diggante ñoom seen diggante yéen ñaar bu fekkee da ngeen ragal yéen ñiy àtte mooy bu ngeen ragal al muxaalafata wala xadaawata bayna zawjayni waaw saa boo xam ragal ngeen daal ak wuute ak noonu juddu ci diggante ñaari way dencante yi waaye in xiftum ndegam da ngeen ragal si xaaxa baynihima ŋaayoog seen diggante ñoom ñaar boo ngeen ragalee daal ak wuute ak noonu juddu ci seen diggante ci diggante ñaar ñiy sëy fab xasoo kon buur loo leen xakaman aji àtte min ahli ci ay ñoom moom boroom kër gi wa xakaman ak aji àtte min ahliha ci ay ñoom moom jigéen ji kon da ngeen seet àttekat bu màndu maanaam waajun màndu ju bokk ci njabootu boroom kër gi maanaam gu bokk ci ñooñ jëkkër ji ak waaju màndu gu bokk ci ñooñ soxna si ñoom ñaar ñu daje daal di xool ci mbirum ñaari ñi di sëy su ko defee lépp loo xam jàpp na ne buñ ko defee mu nekk maslaha ci seen diggante ñoom ñaar ñooñi ñu toog waxtaane ko jéem a doxal loolee loolu ne in yurida ndegam dana namm ñoom ñaar islaaxan ak yéwénoo yuwaffiq ko dana tawfiqal allahu yàlla baynahuma seen diggante
bu fekkee nam nan islaax zaatal bayni maanaam seen diggante yeewinoo seen yéene tamit nekk yéene ju wér boobaa sun borom mën naa def mën na leen defal tawfiq mën naa defal barke seen diggante ba defar gi di defar diggante ñaar ñooñee sun borom jàppandal ko inna allaha wóor na man yàlla kaana nekk na alimante aji xam mbiri jaami xabiran tey aji xam yàlla xam na dara ump ko biir ak biti mu jàll ci leneen mu ne wa'budullaha jaamu leen yàlla na ngeen ko wéetal màggal ko nang koo jaamu ci wéyal ay ndigalam bàyyi ay tereem wala tushrikoo bu leen bokkaale bi ci moom seen dara bu leen bokkaale daal yàlla ak lenn wa na ngeen rafetal bil waalidayni ci ñaari waajur ya ihsaanan ak rafetal seen ñaari waajur na ngeen rafetal di jëme ci ñoom lépp lu la digal te loola dëppook digal yàlla nga fekk leen ca lu la tere te loolu dëppook terek yàlla itam nga fekk leen ca di rafetal di jëme ci ñoom di leen taxaw ci lépp loo xamante ni àq la jot nit da ko war a taxaw ci digganteem ak waajuram ndax suñ borom subhaanahu wa taala nag mooy buur bi nga xamante ne moo amal jaam yëpp moo tax jaam bi war koo jaamu te bañ koo booleeg dara waaye suñu borom bi mu amal sabab sim jaaral amuk nit ki mooy ñaari waajuram moo tax fu mu tuddee boppam rek day tudd rafetal jëme sa ñaari waajur wa bisil xurba rafetal jëme ci boromuk jegeñaale sa mbokkum jegeñaale da ngay rafetal jëme ci ñoom te moom mooy nga taxawu ko di ko boo ko tanee dimbali ko boo gënee xamal ko bu la soxlaa nga taxaw ci wetam bu amee loo xamante ni mbokk yi dañoo war a daje nga bokk sa ñey daje wal yataama ak jirim yi ñi amut baay dama sorugul nga dimbali leen wal masaakiini ak miskin yi tamit ngay rafetal jëme si ñoom te mooy di leen dimbali wal jéeri ak aji dëkkaale dil xurbaa kee borom ak jege ñaale sa dëkkandoo bi la jege maanaam muy sa dëkkandoo bu la jege ndax seen ñaari kër yi dañoo takkaloo mu nga rafetal jëme ci ñoom mën naa am itam mu ne muy sa dëkkandoo bi nga xam di ngeen jege ci ak mbokk ndax seen deret jenn la waaw ku ci ne mën na saa déggee dil xurba mooy ki nga xam ne dafa sës sa kër dil xurba wala ki nga xamante ni yéen a bokk deret te muy sa dëkkandoo ñëpp na nga rafetal jëme ci ñoom wal jéeri ak aji dëkkaale ja al junubi ba aji sori moo xam sa dëkkandoo lu moom seeni kër sësaloowul mën nañ saa déggee loolu mën nañ saa déggee dëkkandoo bi nga xamante ne seen diggante ak mbokk doxu ca mbokk ak deret kooku ba tey ku ci mën doon nga rafetal jëme ci moom wa zaahibi ak aji àndaale bil jan bi ci wàll kooku mën naa nekk ar rafiq fi safar comme ni ko Ibnu Abbas waxee mën naa nekk itam dëkkandoo bu sës yow mën naa nekk koo àndal di sàkku xam-xam mën naa nekk koo bokkal toog lu ci mën doon daal rafetal jëm ci moom wab na sabili ak doomi yoon mooy musaafir bi nga xam ne dafa jóge réewam nekk doxaneem sa réew rafetal jëm ci moom wama ak la nga xam ne malakat moom na ay maanugum seeni di jor te mooy seeni jaam ak seeni jibéer na ngeen rafetal jëme ci ñoom inna allaha wóor na ma ni yàlla laa yuhibbu du sopp man ka nga xam ne kaane nekk na muxtaaleen di aji réeréelu fa xooran di am ndam waa kon yàlla bëggul ko wax dafay réeréelu ba ay dëkkandoom ak ay jegeñaaleem fam leen war a féete ci wàllu rafetal du ko féete waaye la muy def mooy di yëkkatiku seen kaw di ndamu seen kaw yaakaar ne moom moo leen gën kooku jikko yi nekk ci moom yàlla bëggu ko taamuwu ko alladina mooy ñi nga xam ne yabxaloona dana nay wa ya'muroon te ñuy digle anaasa li ña bil buxli ci ak nay mooy ñi nga xamante ni wërsëg wi leen yàlla jox dañ saa nay lool duñ ci dimbalee te bu la yàlla joxoon wërsëg dafa la ngëneel nga nam ma dimbali sax loolu mën a tax def ngir gàllankoor ko ba doo dimbali kenn ñoom danañ ko def wa yaktumoo na ñu ne bu allah yàlla maa la nga xam ne ataahum dikke na leen wa yaktumoo te ñu ne maa la nga ataahum dikke allahu yàlla min fadli ci ngëneelam li leen yàlla jox itam ñu di ko nëbb
xam ne bu ñu yoree am koom war cee mën a dimbalee dañ koy nëbb ba kenn duñ xam ni ñoom yor na aw koom loolu waxtad na yàlla ne xaroo nañ muy préparé nañ lil kaafiriina ñeel ñi weddi xadaaban mbugal muhiinan mi aji doyadil nee na ñi weddi day waajal na mbugal moo xamante ne ca toroxal leen rek lay jëm wallazina ñi nga xam ne yunfiquuna dañ dépassé wallazina tey ñi nga xam ne yunfiquuna dañuy dépassé amwaalum seeni alal ri'a naas ngir ngi salu nit ñi nga xamante ni tamit bokk na ci ñi yàlla ŋàññi moo ñuy jël seen alal di ko dépassé boo xam ne defuñu ko ngir sàkku ci ngërëmul yàlla waaye dañ ko def rek ngir wut ci ak ciiw ak ngir bëgg nit ñi di leen tàgg ak di leen yëkkati wala yu'minuun dun gëm billaahi ci yàlla wala bil yawmi déet ci bis ba alaaxira bi aji mujj xam ne gëmuñu yàlla gëmuñu bis mujj duñ def dara ngir yàlla baa ñu def dara ngir ëllëg ñooñu yàlla ŋàññi na leen wa may yakku ni ku dana nekk a seytaane xarina di aji àndaale la xooñal ko kooku def fasaa bon na lool xarina aji àndaale ku nay lool ba lu ko yàlla jox du bëgg kenn yëg ko baa ki am waaye dana def na am waaye buy def du def li wàccillaahi waaye day def ngir bëgg a siiw ak ngir bëgg a ndamu ci kaw nit ñi ku mel noonu seytaane képp mooy ab àndonoom te ku seytaan nekk sa àndonoom nag yaa ngi àndaale ku bon kook lu bon rek la lay digal wamaasa ana lan alayhim war na leen law amanoo buñ gëmoon billaahi ci yàlla wal yawmi ak bis ba al axiri bi aji mujj wa anfiqoo te ñuy dépassé mimmaa ci li nga xam ne rasaqahum wërsëgali ne allahu yàlla nee na cey ñoom ana kan moo leen mën a laay biire ana kan moo leen mën a yedd ci ñu gëm yàlla gëm bis mujj seen alal itam ñu koy dépassé ci lu leen jural ngërëmul yàlla ana kan moo leen mën a yedd tam commencé ana lan xaalihim war na leen law amanoo mun gëmoon billaay ci yàlla wala yawmi ak bis wal axir ba aj mujj wa anfaqoo te ñuy dépassé mais maa ci li nga xam ne rasaqahum wërsëgali ne allahu yàlla wa kaana nekk na allahu yàlla aliman di aja xam bihim ci ñoom yàlla xam na seen mbir te bu ëllëgee dana fayan ñoom kem nan jëfe inna laaha wóor na man yàlla laa yaslimu du tooñ mithqaala sarratin lu toll ne zarra amul kenn kuy jëf-jëf ju baax ëllëg nga teew ci sa kanamu borom sa jëf joojee suñ borom wàññi ca dara lu mu tuuti donte du toll ne zarra la amul kenn kuy jëf ab safaan itam ëllëg nga teew sa kanamu suñ borom sa jëf jooj suñ borom di ci yokk dara lu mu tuuti ngir bëgg la koo mbugale donte lu toll ne sara la wa in takku ndegam dana nekk xasanat di aw yiw bu fekkee yiw nga def yu daa xiftaa dana ko ful su borom dana ful yiw woowee wa yuuti dana dikke mi la dun fa bàyyi ko fa moom dana dikk bàyyi ko moom ajiran ab yool xadiman buy aji màgg su borom dana ko fay yool bu rëy rëy fa kay fa naka lay nekk isa ji xanaa ndegam dikke nan min kulli ummatin ci bépp xeet bi saxiidin ci aji seede wa ji xanaa ju dikka bi ka cew saxiidan ngi aji seede xalaa xaawulaay ci la gaay dañoo wax ne ëllëg yoon xam mbooleem xeet wu ne dafay ñëw xeetu yónnante bi alayhi salaam daal di leen di seede daal di seedeel seenub yónnante bu nee ba nag bàgg ci xeetu yónnante bi alayhi salaam ñoom yónnante bi alayhi salaam daal di leen di seedeel léegi nag bu ëllëgee ba yónnante bi di seedeel aw xeetam ki nga xamante ni daf daan nay ak di jëf alalam di ko dépassé ta yàlla taxul ak di jëf loo xamante ni suñu borom dafa ko tere xam ni moom jëfi kufaar lay jëfi kàccoor buñ joxee seedeem ëllëg ci kanamu yàlla kooku nan lay demee fa kayfa naka lay nekke ida ji xanaa ndegam dikke nan min kulli ummatin ci bépp umma ci bépp xeet bi saxiidin ci aji seede ëllëg bu demee ba xeet wu ne xeetu yónnente yàlla Muhammad taxaw def ci yow seede yónnente bu ne xeetu yónnente yàlla Muhammad taxaw def ci yow seede wajix naa ñu dikkee bi ka ceew xalaa xaawulaay wala saxiidan nga aji seede xalaa xaawulaay ci la gaay yónnente yàlla Muhammad nag war a wëlbatiku seede aw xeetam ki nga xamante ni mbirum kufru la ak mbirum kàccoore kooku bu yónnente bi dee joxe seede ci moom naka la mbiram di demee laaj la gu ànd ak yedd yow muy sin boobal bis
yawaru dana mbébét allasina ñi nga xam ne kafaroo nekk nañ yéefar waxasaw tañu mooy arasula yonente ba law tasawwa doonte day yemoo bihim ci ñoom al ardu suuf sa nee na bis la bopp ñi mayoon yàlla maanaam ñi weddi woon yàlla daan may yonente bi alayhi salaatu salaam dañuy wax naan dañuy mbébét naan ak a neexoon waaye ñu maasaloog suuf benn rek maanaam ñu maasaloog suuf benn rek comme la mu wax ne yaa laytanii yawma yanzurul mar'u maa qaddamat yadaa wa yaqulul kaafiru yaa laytanii kuntu turaaba waaw xam ne daanaka da ngay seen kéefar bu yëkkati suuf naan ak a neexoon ma nekkoon suuf njëkk tey waaw wala yaktumuna duñ mën a nëbbu allah yàlla xadiisan wenn waxtaan te buñ dikkee nag ci kanamu seen borom ba sun borom di leen laaj seeni jëf duñ ci mën a nëbbu dara ndax bu la laajee say jëf nga jéem ko nëbbu sun borom téye saw làmmiñ wax loo say cër yow ma tasxadu alayhim wa alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum lépp lenn lu ne daal di wax fam jaar ak lam def ak nan la ko defee waaw yaa ayuha alladina amanu ay yéen gaa yi gëm laa taqaraboo bu leen jege asalaata julli bu leen jege julli wa antum te fekk ni yéen sukkaara way màndi ngeen dañu wax ni Abdurahman ibn Awf dafa mas a def ñamu teraanga daal di invité saxaaba yi booba sàngara araamagul teraanga yam teg nag sàngara da caa bokk am ci kok bi mu jëfandikoo ci teraanga yi ma naan ci sàngara sa waxtu julli dafa jot rek ñu daal koy jiital muy tari qul yaa ayyuhal kaafiruun laa yi nekk yépp mu dindi ko la mu war a wax mooy qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduun wala antum aabiduuna maa a'budu mu daal di ñëw ne qul yaa ayyuhal kaafiruun a'budu maa ta'buduun yéen yéefari li ngeen di jaamu laay jaamu wa na'nu na'budu maa ta'buduun waaw daal di waxee noonu fekk dara yóbbeewu ko lu dul maane tege yàlla ni laa taqaraboo bu leen jege asalaata julli wa antum te fekk ni yéen sukkaara way màndi ngeen terewut fii julli boo màndee waaye li muy tere mooy boo demee ba tollu waxtu woo xam ne xam nga ni boo jëfandikoo sàngara bu waxtu julli di jot du fekk màndite gi nekkoon ci yow deñ kon bul ko jëfandikoo kon booba dafa laa bëgg xamal ni booy jëfandikoo sàngara jëfandikoo ko waxtu woo xam ne bu waxtu julli di jot dana fekk màndite gi newoon ci yow dem ba booy tari nga mën a xam looy wax lu mu ne laa taqaraboo bu leen jege asalaatu julli wa antum te fekk ne yéen sukaaraa way màndi ngeen xataa taalamu ba da ngeen xam maa taqooloon la ngeen di wax wala junuban déet ngay aji janaba wu naka noonu bu ngeen yoree janaba bu leen jege julli da ngeen sangu laab doog dem julli ji illa aabiri sabili ndare way jéggi ci aw yoon loolu wax nan ni mooy bu fekkoon ne jàkka ji dafa nekk ci kaw yoon xam ne kuy jàll da nga jaar ci biir jàkka ji jàll nit ki yor janaba bëgg a jàll ndegam biir jàkka ji mooy yoon wi mën naa jaar ci biir jàkka ji jàll loolu du ko wàññi dara léegi nag mu ne bu ngeen yoree janaba bu leen julli xataa taxtasiloo mbir bi da ngeen sangu bu ngeen sangoo mën a julli wa in kuntum ndegam nekk ngeen mar daa di way feebar aw ala safarin wala ngeen nekk ci aw yoon wala ngeen nekk ci aw tukki aw jaa wala mu dikkee ahadun kenn minkum ci yéen minal xaayiti bàyyi koo ci xayta aw laa mastum wala ngeen booloog ak anisa jigéen ña falam tajidoo te amuleen ma an ndox kon fataya muma jublu leen saxidan pak tayiban aji tey fam saxoon raay leen bi wu jooyikum seen xar kanam waaye dikum ak seen loxo bu fekkee da ngeen a feebar ba bu ngeen jëfandikoo ndox ma lor leen wala ngeen nekk ci ab tukki ba tax mun leen am ndox mu ngeen jëfandikoo wala ngeen bàyyi ko ci barabu xayta te mun leen a jëfandikoo ndox wala amu leen ndox wala ngeen jaxasoog seen soxna ba noppi te amu leen ndox mu ngeen mën a jëfandikoo kon boobaa laabug ndox moomee da ngeen koy bàyyi dem wuute ka laabug suuf te mooy dem tiim jël say loxo teg ci pàkk bu laab yëkkati fëggale raay sa xar kanam tegaat raay say loxo ba say conc inna laaha wóor na ma yàlla kaane nekk na xafoon di ab baale waa kon yàlla ku mën a baale la waaye nag xafuurun ab sutural laa konu bàkkaar la dafay sutural jaam bi ay bàkkaaram allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi